subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi yépp di leen sant la yàlla ci la ñu taxawoon fii daaw ñaan ko bi at mi catee nii mu catee ñaanoon nañu ko fekke ko te tal ko may nañu ko ñoo ngi koy ñaanaat fekke wat ko déwén te tal ko mu mel ne at mu cate nii mu catee nit ki war na caa xoolaat gannaawam gën a gàttal ay mébétam te gën a defar ab xolam pas-pasam gën a defar ay jëfam te xam ne at mu jàll dig baa ngi gën a jege si waxuñu sax am at waaye weer wu jàll waxuñu sax weer wu jàll waaye bis bu jàll rek dig ba mi ngi gën di jege si kon boobu bu am at catee am at di dëgmal ci lu gàtt waris na koo teertoo moom at moomee di ñëw tuub gu wér gu dëggu ci nun xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel ñu fas yéene at mi ñuy dugg moom ginnaaw bu nu ñaane yàlla fekke cotti te la mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko ndax kat suñu borom la mu waxoon du dañ lan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du ma sa am ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm te dig ba la muy digee mooy faatu te faatu suñu borom wax na ci alquran ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi lu mu laaj dana ko jaral waaye xamut ne moom daa defe ne deewang ci ginnaawam mu di ko daw waaye deeang ci kanamam qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum la ñu cay yóbbu nag mooy bis yi weer yi ak at yi kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub duggaale ko ca fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu yàlla xam na mu xam lam séq ki nit sañ xam ko it mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la nga yor lam la yore loon su dee alal su dee ay wax mu dem ba ca yow mën a wax naa la nangam jéggal ma ba buy dugg ci at mi set wecc Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi sooyee saa bu jant bi sooyee la muy rëccu mooy wóor na ko ne ab diggam mi ngi gën di jege si manam di gën di yées tam di gën di mi ngi dox jëm ci tële daal mi ngi dox jëm ci tële bis bu set mi ngi dox jëm ci tële ay fanam di wàññi ko te wóor na ko ne bis bu dem lu mu jigi defutoon du ko ca def weesu na doy na sëkk réccu kenn ci ñu baax ñi nee na ku dund bis ba mu àgg waxutum at xëy jant bi fekk ko fi ba sox mu wóor ko ne moom amut lenn lu mu ca taxawe lu mu waroon a taxawe moo xam muy lu mu war a def ko digganteem ak doomu aadama yi jaami yàlla yi wala farata ju mu war a jooxe te jooxewu xam nga ne moom fay moo fa sës bis ba jàll na wala boog bis boo xam ne tàmbaliwu ca lenn lu baax yal nañu ci Yàlla musal wala sàkku jiwu ca benn tomb bu koy jàngal lu koy leeralal diineem wala mbirum addunaam digganteem ak jaami yàlla nee na kooka teg na bis ba àq bis ba dana ko layoo ak moom te su layoo ak moom dana ko yey ndax dara jotu ko ci woon jant bi fenk na ba soo duxut ci dara lu am njariñ joxewut jenn farata
nee na bis boobee dana layoog moom te su yayoog moom dana ko lay te dana ko yey te kenn tooñu ko moo tooñ boppam. wax nañu it ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñépp njuumte mën na leen a dal waaye nag bu ñuy tànn ci nit ñi te ñëpp mas a juum ña ca gën tane ca moo ñi nga xam ne saa buñ juumee nangu ne juum nañ ñu tuub ndax yàlla ne innahu la yuhibbu zalimin li muy bañ ko tooñ yuhibbu tawabin kon fexe ba bokk ca xaaj ba gënal yàlla bu am jot bu am at dee dem kenn ku ne moo gën a xam boppam la mu wéet def ko xam na ko la ca nit ñi xam nañ ko na tuub fas yéene du ca delluwaat mukk bala ko daloon ci at mi bañ koo dalaat ndax kat at mi ñuy dugg yàlla rek xam ñun nag yàlla nañ ca bokk waaye yàlla rek xam kan moo koy dundat ba mu jeex te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tuub gu sell day mel ni ku mus a am bàkkaar bu ko tax ba tax koy tuub meññatum déglu nag nee nañ mooy jéem a topp yàlla na yàlla dimbale ba ñu bokk ci ñi nga xam ne suñuy déglu di dégg fas yéene jëfe waaye yàlla na yàlla musal ci ñi nga xam ne suñuy wax ak ku man di wax su fekkee la ñuy wax neexut ci moom bu noppee mu ne ah yow la engagé sawaun alayna awaasa am lam takun min alwaa'iziin waaraateeg ñàkk a waar ñoo yem ci ñun li ñuy jàpp nañ ko ba noppi kenn mënu ñoo wàññi yàlla ñu yàlla musal ci boobu pas-pas tuub nag li tax mu jar ko suñu borom nee na bu kenn dem ba yàgg mu ne lim def yàlla mënu ko jékkal wala li ko dal lim def moo ko teg lim def moo ko teg li ko dal yàlla nee na du na daal di tuub rawat nag mu dunub at ndax nee na ci alxuraan su fekkoonte ne yàlla day jàppe nit ñi tooñ gi ñuy tooñ du si bàyyi kenn kuy dox waaye nag yàkkamtiwul dara ku ci ne wutal na dig boo xam ne doo ko romb te boo ñëwee bu dig ba accès keroog ngay xam ne lépp dëgg la walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruna saatan wala yastaqdimun kooku mooy ki nga xam ne dafa def ab safaan ba defe ne lu ko dal ab safaan a ko teg wala li dal nit ñi safaan bi muy def moo ñam ko siqal ñoo ko teg nit ñi yàlla neen déedéet yàkkamtiwul dara xam na ni loolu wiiri mën a ko rëcc moo tax tuub mat ci gaaw a def waaye ku ne ci lam war a nekk ba defe ne moom mii li muy def tamit lam war a def moo tax jàmm amit yàlla nee na déedéet walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba ku def lam war a def ba defe ne moo may nit ñi jàmm it mën naa jëwum ndax ba mu ñëwagut ku fi nekkoon di ko def bu demee ba jóge fi ku ko fi wuutu xamut ña ci yàlla nangul ba mu ñëwagul xamul ñu yàlla ci nangul gannaaw te moom fu mu demee rek jeex ida mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min salaas yonent bee ko wax ku xas ba faatuma la mu doon def jeex na tàkk fa ida jaa ajaluhum fa inna allaha kaana bi ibadihi basira kon boog at maa ngu noonu diggante daaw ak ren ne ku nekk xool lam weesu gannaaw yàlla moo gën a xam ñëpp mu ne yàlla at mii ma jàll def naa ci nangam ak nangam ak nangam wax ko ca kaw teewul yàlla dégg ko waxin la fas yéene réccu am na nag boroom xam-xam bu wax ne bàkkaar dëgg bu ko nit ki tuubee ba yàlla jégal ko nam koy xamee mooy saa su ca am xelam jógul rek mën naa rafet njort waaye saa bu koy fàtte di def li ñuy wax isra di nuur ñu loolu weesu na waaye jamono la woon rek bu wéyee mu tàmbaliwaat leneen wala tuub naa dégg ñu naan tuub leen mu ngi tuub naa bu xëyee tàmbaliwaat yàlla ñu ci yàlla mos yàlla nañu yàlla dimbale nii ñu ko tàmbale woon daaw ba ak si fii ñu tàmbalee ko mii dugg si fekki fan yu néew yàlla maynu ak wér ak tal
te nangu loonu jëfe ay ndigalam te daw loonu ba faaw bàyyi ay tere yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi